Cheikh Omar dafa yoroon jaasi di xeex ak ñun Cheikh Omar yoroon na ay fetalu maq doom daan xeex ak ñun Cheikh Omar amoon na ay fet Mame Alhaji Malick ko am naa jaasi am naa fetalu maq doom am naa fett bi dellu naa ci benn kënu sax boo xam ne mu ngi ci man te Cheikh Omar am yore xeexuloo na yow kënu bi bu Cheikh Omar xeexoo na yow kënu bi doo doy kënu boobu ci laa lay dumaa tubaab bi na ko lan mooy sa fett mu génne kurusam ne ko ci laay rotal per yi may rotal benn par benn su ma wéetee sama borom di wax ak moom ba di nga xëy abal ma réew mi ma occupé ko maag samay mbokki diine ba liñ bëgg ñu am ko mu ne ko an sa maq doom mu génnee big bi ci laay bind li may bind ci wàllu yàlla di ko def ci dëndu góor yàlla yi ñu di ko jàng di gën di gëm yónent bi li ma bëgg yëpp ñu am ko ci moom te dara du teel mu ne ko an sa jaasi mu indi téere bi ne ko téere bii laa yor lépp loo xam ne yónent bi indi na ko téere bi yàlla bii di alquran mooy sama jaasi dinaa la ci duma nga abal ma mu ne ko waa kënu gi ngay nëbbu ban la mu fëgg dënnam ne ko baatin bi ci sama dënn yàlla def ko ci man ba ku waay toll ci àdduna dégg Alaaji Malick bëgg ko ba mu tax laa ñëw nga ñëw ma waajal la ba ngay Alaaji Malick ma delloo la ku fa jubati woon nga jubal ko kooku mooy kënu bi ñeent yi ci laay lay ramassé